assalamualaikum mbokk yi xarit yi sétan di leen di jaajëfal di leen dalal jàmm fii ci seen biir Thierno Mauritanie si jotaay ñuy seq ak yenn saa su ne tey nag ma am mbégte ak kontante di fi dalal macha allah jigéen ju man góor jigéen boo xamante ni nii macha allah boot na jigéen yu bari ngir jëmale leen si li nga xamante ni nii moom moo ci yoonu développement. moom mooy njiitalu association boobu ñu duppee APAFEM moom nag di dooleel jigéen ñi ak xale yi di leen di sàmm di leen yóbbu ci suqaliku waaye tamit mu am réseau boo xamante ni li ca nekk ci ay jigéen daanaka mat na juróomi junni jigéen bu ko matuli lu ci manqué du bari ñu duppee seen bopp réseau femme et développement jigéen jom. Ndax jigéen moom foo ko waxee rek macha allah di nga wax jom ju bari di nga wax jàmbaar ju bari moom nag moom moo di soxna Habiba ma bàyyi ko mu nuyoo ak yéen nataañee ñëw ci suñu waxtaan bi soxna Habiba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi lay nuyu la nuyu directrice télé bi xam ne mënoo ñëw te nuyuwoo ko ndax mooy njiitu télé bi di nuyu képp koo xam ni yaa ngi nii seetaan ñi nekk si bitim réew ñu nekk si biir dëkk bi ñëpp ak waa réseau bi ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Habi lan nga constaté lan nga gis ba tax nga taxawal réseau boobu jigéen jom? Waaw Ndeye Fatou boo gisee ma taxawal réseau femme pour le développement jigéen jom parce que dama gis jigéen ñi seen liggéey dafa feeñu te nu nekk ay jigéen yu jàmbaare yu nekk si biir dëkk bi ak l' intérieur du pays ak fi yëpp maanaam Mauritanie yëpp ay jigéen nekk fi jigéen yi nekk taxawaay bu am ful la seen biir kër yi seen environnement kër mais seen liggéey feeñul kenn ràññeelu leen kenn xàmmeewu leen moo tax ma ni léegi nag jigéen ñi il faut que mu jug lu wéyal seen liggéey boobu pour lu mën a feeñ pour lu mën leen xàmmale pour lu mën a bokk si société bi. macha allah loolu moo tax nga daal di koy taxawal kañ nga ko taxawal exactement? Exactement boo gisee nag ONG bi macha allah man ba ma ko taxawal depuis 2015 maa ngi ak ONG APAFEM. Muy association pour la protection et l' assistance des femmes et des enfants mooy lépp loo xam ne day ngir affaire jigéen ak affaire xaleel si laa nekk di si xeex boobu ba léegi macha allah muy wéy di wéy ba mujj bi nag ba ma demee ba si biir en tant que kii taxawal affaire jigéen ñi ma gis jigéen ñi aussi seen liggéey dafa sooxe ma ne xaaruma sóobu ma créé réseau femme pour le développement. Femme pour le réseau femme pour le développement nag bu ma ko créé mun naa la wax yàggul sax xëy na macha allah ampleur bi jiitu sax création bi ndax ba ma ko créé léegi mun naa la wax léegi sax ay 10 mois la toll si fukki weer la toll bu ma ko créé léegi mais macha allah ba ma ko créé ba léegi jigéen ñaa ngi wuy si parce que dañu xam ne loolu aussi seen intérêt moo si nekk moo tax ñu ñëw ndax képp koo xam ne la ñëwal ñu woon la yoon bi ñëwal ñu feeñal sa liggéey pour ñu nit ñi état bi keneen ku munti doon ñëw jàppal la kooku il faut que jigéen ñi sóobu si ndax loolu la ñu soxla woon. Seen réseau boobu yéen GIE la ONG la lan la? Waaw réseau bi nag boo gisee réseau coopérative yi la. Coopérative réseau GIE yaa ngi si coopérative yaa ngi si association yaa ngi si waaw parce que boo xoolee ñoom liggéey économique bi dëkk bi ñoom noo ko yore xëy na nag dafa feeñul bu dee dëgg lañ bëgg dégg rek ñuy amee coopérative yi mooy ay groupement de femmes. Ñii amee GIE mooy ay groupement de femmes ak ñii amee association ay groupement aussi de femmes yu ko amee te ñooñu noo mumm économique dëkk bi xëy na mënagun ko xam moo tax ma ne léegi il faut que mu jug pour ñooñu nu mën a feeñ nu mën leen gis dëkk bi pour économique dëkk bi taxaw. macha allah nga dajalee ay jigéen yu bari ñu nekkoon ci ay kuréel ngeen dajaloo nekk benn kuréel ngir di xàcceendoo di dóorendoo liggéey boobu yomboon na pour dajale jigéen ñi. waa xam nga dajale jigéen dafa xaw metti parce que yombul. waaw dafa xaw metti parce que yombul mais maa ngi sant yàlla bu wér di ko dolli sant ndax boo demee ba mbooloo bi dajale ba léegi ñoo ngi si ay ba mu fa ñëwee dépassé ma ngi naan 5000 dem na ba yokkute ku ne daf may woo téléphone bëgg dugg parce que dëgg daf ko lal aussi xam nga dëgg lu mu lal rek dafay day continué ndax yàlla da siy ànd waaw parce que man aussi dama leen wax dëgg wax leen réalité bi kon loolu moo tax ñu ñëw ñoom ñëpp sóobu si ñu kontan siy bokk boobu ba léegi macha allah fu nekk noo ngi nii woo pour bëgg adhéré si biir réseau bi macha allah macha allah kon nag lu dul dëgg rek du yàgg waaw nit aussi booy dem bay waxtaan ndax sensibilisation laa njëkk def ak ñoom dem seen kër yi def leen ay réunion fekk nu amoon ay waxande
madame tok ak ñom def ak ñom ay réunion wax leen ma expliquer ñi leen waxandi mën ngeen dépasser am lanen lu dépasser sen jot te bobu ba ligue bam ko commencer ba ligue xeyna deug la mësugunu am financement mësugunu am dara mais ñu ngi sentir dara sen liguey ñu ngi sentir dara sen bop deug la ma sha Allah mu nek lu am solo ni ku bëgg bok ci ce groupement bi naka lay def ak ñan ñoo ci mëna bok waaw légui groupement bi mom amul âge amul indi amul dara groupement bi en tant que mauritanien bo xamné taxaw nga pour liguey te bëgg nga liguey te fassena nga liguey pour sa développement bop mais en même temps pour développement réew mi ndax aussi bëgg nañu tamit suñu réew ñun suñu réew lañu am yeneen dëkk di développer aussi bëgg nañu suñu ndax suñu ay nawle lañu bëgg nañu aussi suñu dëkk développer comme nonu motax dugg bi amul bénn complication dugg bi da ngay créer ce groupe parce que nit boy bay dimbalé il faut nga am organisation té lo amul organisation du dem motax ngay créer ce bénn groupe mais groupe bi du dépasser 40 personnes day nek 35 25 yo xam ngeen defal sen bureau defal sen bureau de membres juste nek ay membres ngeen ñew ngeen adhérer bala ngay adhérer da ngay couper sa carte de membre 1000 gu par personne nga xam nit yé membre intégrer nga ci bir réseau bi non rek moy dugg bi bo xamné lér na non ngay duggé ci bir réseau bi ma sha Allah ko mu nek lu am solo kon résultat ku ci bëgg dugg da ngay indi say kayit def sa bureau ku ne joxe ben jooni ngeen moone yeen bokk ngeen ci bir ci bir groupement bi wala ci bir réseau bi lan ngeen jotta defagum réseau bi bi ngeen taxawé ba légui ma sha Allah bu nu taxawé ba légui lu nu def ci activité mënu mala ko sax wax activité xeyna non koy lancer ci réseaux sociaux yi amna suñu site aussi non koy ma sha Allah ko ban organiser palais du congrès monté non def non ay montage ci écran géant bi activité bu né non koy def ñi no ngi ciup di woné di ciup ñi nekk ci bay bi ñi nekk ci ciagere ji ñi nekk ci ciagere gi ñi nekk ci geej gi ñi nekk ci pêche bi ñi nekk ci lepp da lo xalaat jigen ñi di jaay légum ñi di jaay boutique lepp lo xamni développement des femmes rek la ñepp ku tëddoon nelaw sax yaangi jëm di juk di créer dara pour guiss ci sa bop lolou motax ma xamni kon réseau bi ci la sentir ne mani réseau bi amna importance ndax néna bu kenn nelawti ku nelaw ko xamni teud nga tok nga te ligéyo man da wax deug nax yalla dam lay délo ce récipicé nga dem tok ma xamni djugo pour sa bop aussi djugo pour réew bi deug la wa ko ñom ñoñu ñew bok ci réseau bi ñom lan la leen réseau bi di apporter di former ñi ngi leen di orienter ñi ngi leen di organiser ñom ñoo ñew di bok man tay buma nekké jigen par exemple buñu sétane nekkon ci seen gox ñom japp ñu ci dara ñu dégg li ni bëss dañu tamit former seen kurel buñu ñëw lan lañ mëna xaar ci réseau bi légui lan ñu mëna xaar ci réseau bi manam taxaway bi de 1 dama ñëk dem leen man leen ñew leen ma wan leen yoon ndax bo gisé jigenu Mauritanie tay muy ñin ñi ku muñtu doon nak xamoon lu dul kër tour mariage wañ marché jeexna lool rek lañu xam lool nak ma xamni aussi daf ñuy tarder dañu tarder dañu tarder suñu ay doom aussi dañu tarder société bi deug la mëne de 1 ñu leen ma won leen yoon bi yoon bi guddul lu gatt la mais da ngeen ko xamul motax man leen ñu leen ma won leen yoon bi bu mu leen woné yoon bi ku nekk yaangi amé sa waxande sa biir kër di cotiser sa versement ngeen di cotiser ay financement amna financement yi bu ñu jaaré yoon financement ñun noko mom parce que suñu droit la suñu alal la suñu xaaliss la ay financement di ñew te mënu leen ci jot financement pour réew mi te kenn gën leen bok ci réew mi te waaw financement bi di nekk pour réew mi te kenn leen gëna bok ci réew mi ñepp ko bok kon nak ñew leen ma won leen yoon bi nan ngeen di taxawé pour mëna jot ci financement yoy nan ngeen mëna taxawé pour mëna avancer ah loolu na defana ku te don di nelaw nga wax ko loolu ana ku la xala day juk bok loolu motax nak bo gisé ñom ñepp ñu sawar ci taxaw ci pour xam sen droit aussi c'est très important ndax nit boy dem ta xamo sa droit dafa mané do nit do mëna sori do mëna sori kon nak lool motax ma jugg yi nit ñi ni ñew leen ngeen xam sen droit xam sen yoon ngeen jugg ngeen liggéey pour ngeen mëna avancer est-ce que réseau bi ci li ngeen jotta am sen ay cotisation yu ndaw ndawan yoyu est-ce que yeen ngi ci dimbali sen bomane di jox ñi ñuy liggéey ak di dimbalante dal ci sen biir wa xam nga réseau bi ma sha Allah ñom xaarnu kenn so gisé réseau bi xaarnu kenn réseau bi da na def ku nekk sa groupe bo gisé groupe yi
utak mu gën am facilité sax dafa fekk ñom ñep amon ay waxande waxande de 25 personnes waxande pour que ñi xamul waxande waxande bi moy la wa waxande bo gisee moy genre épargne bi seen biir kër la manam jigéen dañuy dajalo nombre de 40 personnes de 25 personnes chaque 15 jours ni dajalé di ci côté ces 2000 wala 1000 buñ ko dajalé ba xaaliss bi tollu ben somme ñett ciabi nak lay am parce que xaaliss biir kër il faut que mu être prudent wa ki kay jënc day nek ko xamné ku mat dal mo koy jënc wa ku mat ñett ciabi nak manam ñett ciabi ku kay amé kenn du ci bok kër ku nek kër go xamné bokku na manam kon buñ koy ibi il faut que ñett nit yëk ñëpp wa il faut que ñëpp yëk lool mo tax xaaliss dañ koy jënc ci biir kër ga suñ ko jëncé ba 1 mois wala ba 3 mois ñu dajji ko ñu sét ñun ko am ñun ko sédelé ñu lepp lén tek seen biir dëssal du téte mi versement wër né 15 jours mais da fay continuer bu ñooñu liggéey di verser suñu param ñu jëlaat lebal ñooñu kon loolu moy ça veut dire que xaaruñu kenn kon ñoom jigéen ñi ñoom ñi nga yoré seen banque yi seen kër ñoom nong wa bëgguma wax seen microfinance nday nak bëgguma wax loolu bala bandi nak li leen fekk fo di leen agresser way ma sha Allah su woné banque du ci terme xaaliss bi nu mu tollu waay ci terme doxalen bi manam ñoom comprendre nañu le plus souvent mëna nek ay yaay yo xamné xéena ñom jangu ñu wala sen jangu sori wul waye ñu comprendre nañu monde finance bi naka lay doxé waaw ñom comprendre nañ ko parce que ñom ñi téy sen xaaliss di verser té bobu wa di épargner té bobu xéena man sax fekkuma len ci won man après dama ñew fekk ci len nak man len nak ñew len li yok man loolu la fo la len jëlé dama ñew fekk ku ne yaangi amé sa waxandé ma ñew fekk waxandé réño ak ñom mëna len ñew len ñu jëm yok waxande bi deug la wa yok bi nak moy bayeur refo ñu ni jox moy état bi ñu jox lool té muy suñu xaal du suñu droit ñu ñëpp ci tolo rew lool nak motax ma ni len dug len ñu andando ñu taxaw ñu deugal suñu bop parce que aussi bo deugalé rek yalla ñew deug la lepp lo lu deug la rek da fay sax waye lepp lo xamné fën daf ka la rek du continuer debbi nak ñu bëre doon nañ wax wa ñin ñi daan lek suñu xaal dafa bëre ñu daan def li suñu bëre ñom lay ibi seen waxande di finance sen bop di liguey activité yi nga gisse kenn mësu len financer du dërëm yu mësu kenn mësu am ci ñom waaw ba demon na fa sax ba à l'intérieur du pays barki dem la joggé bogué waaw gon na ci ñew ba xam yeen sen réseau bi no wa no short kessé ñu ko mom wala tamit région yi am ngeen fa réseau ay représentant comme nga dem région bi ki moy présidente bi ki moy dajalé fofu ci génni wala yeen fan ngeen tollu ci liggéey bobu wala da ngeen décider rek yam fi rek ci Nouakchott dédé Ndey Fatou fassé néwnu yam fi ci Nouakchott ndax li dañ koy def national ak international wa parce que dama fone ku xuri ki warna laal kenen ki deug la parce que ñin ñëpp ay mortenien la choono bi dal ñi nekk Nouakchott lu raw mi ngi dal ñi nekk intérieur deug la ñen leen même ñi nekk extérieur tim lu raw ma ngi leen di dal kon nak dama fone suñu créer réseau il faut que nous yaatal ka yaatal bi nak mo waron tay fan depuis le 31 décembre ma xous dial ba bir bogué ñu dem fa inshallah dugg bir bogué def fa ay réunion yu am solo yu réseau jigen yo xamne dañ créer won fofu sen ay bo xande comme ni ñu waxtaan ak ñom comme ñu ni waxtane fi dem nañu ba channel wuro ali gelal ma sha Allah def nañu accueil bo xamni moy fondé sax man xeyna présidente moy ñew wala xawma parce que affaire bi daf leen duggu tellement ku nek région bu nek ku ne yaag ni wo ñu dem fofu jugge fa dem bogué def fa ay réunion yu kenn xam yu am solo ñu jugge fa dem channel ma sha Allah defat fa ay réunion yo xam ba ni ñew sax dafa doyul ñu demat dem bababe baba bi aussi bu ñu demé def ay réunion manam dañ fa jëlé ci nit buñ ko xaymé xéena dana mat ay 4000 francs bi taxaw pour liggéey won ñu seen ay liggéey ñepp néna masu kenn ci ñoom masu am financement dëgg la kon nak dem nañ sa ay tool gis nañu tool yi gis nañu xari gis nañu élevage gis nañu lepp mais bo waxé ñu ni ñoom kenn masu am seen financement gannaaw yalla yaakar seen caisse lu yaakar ay wa lool nak lo de wona ci gën ni bari nañ jom lu am dama am jom man jigen ni nu amé jom man machallah jigen ni à chaque fois dama kay wax le pays ne peut pas développer sans les femmes jamais munu nek parce que ñun ñoy lepp ñu ci ëpp sax waaw té ñun buñu amé dimbali suñuy gor dimbali suñu ay doom dimbali environnement bi monde entier lolu motax lu am solo la té aussi no ngi préparer wa dem ay voyage dem ay parce que ñepp no ngi wo ñepp no ngi wo kon ma fa ni international lolu amna ñu ben base au niveau de France femme mo fa nek
machallah mi ngi organiser base yi fofu machallah pour dama fa ñun ñep ay ku génn ku tok ku nekk biir ñun ñep ay mortenier lañu te ba ni ñew sax xena temps bogg bi doyul dafa am ko xamne dañ ko fa bayyi mi ngay wéy liggéey bi ñun ko rek na fi tok 15 jours pour mu mëna aggal liggéey ba liggéey bi mu ñew indi ñu encore résultat yi machallah mu nekk vraiment lo xamanteni ni luñu wara mëna encourager la parce que jigeen ñi suñu féwolobé lolou dulen yok way dulen di wañi par contre buñu dajalo ni def ben say ku len bëgg dimbali sax yow di nga xam fa ngay jaar dimbali parce que des fois nit ñi dañuy bëgg dimbali jigeen ñi mais duñu xam wala ñu xam ni buñu len féké fofu dimbali len jox len xaaliss ñom duñu xam ñu ñuy def xaaliss bi duñu xam ñu ko rentabiliser kon bu amé ñu melne yow taxaw pour gungé len dolel len tété len yakarna dina ci ama solo est ce que yaangi xalaat tagat jigeen ñi ci xaaliss boko yoré noko yaxanalé xaaliss bi foko wara def noko wara konté no wara xamé mi ngi nax say parce que tamit des fois jigéen ñi tamit dañ leen di dimbali mais buñ leen dimbali bobu non du am ci ñom jéxital da dañu jël xaaliss bi jox ko seen doomu tukki bu ñu jox ko seen borom kër amana mu tukki ci wala mu tak ci ñaarel wala mu noosé ci ko wala lool yépp jigéen ñi dañ koy dund kon naka ngeen xalaat ngeen tagat jigéen ñi ba nga xamanteni ni bis bu nit taxawé joxaleen xaalissam tay su déwñé dina fekk xaaliss bobu yeen non seulement doublé ngeen ko mais jël na leen fi yobbu leen fa leen waaw deug la xam nga lepp lo xamni jigéen boko joxe xaaliss pour mom nos mo ci top légui avant tout d'abord ay formation de gestion aussi lu am solo la deug la motax bobu légui ma ngi jëm di dugg pour wut ay formation wut ay formateur aussi yu doy lo xamni aussi parce que xalé jigéen ni dajale len non di len xarlo ay financement nga jox len ko souperé yi fi day revenir à zéro day mëne mbuss bo def ndox rek bëtt ke muy sirit ba diex du feñ ci ñom du feñ fenn kon nak temps yi sa commencé won def formation en gestion formation en leadership yoy yep non ko don def defaral na len ko xeyna fañ lima don voyage mo xawna arrêté mais lolu il faut dañ koy continuer parce que lolu moy numéro 1 il faut que sa xaaliss bi da ngay am ben somme yeesa nga gis ko xam dañ koy financer mu amé xaaliss tok 15 jours 1 mois xaaliss do xamanté fu mu jaar parce que dañ ci dindi lo xam dessu bok ñu xam fu xaaliss bi dugg mais lool nak il faut que nous defal len ay formation yu doy ta formation yu dañ bëgg ñaan yalla bu formation nak si la nek bo ba légui ma ngi dégg yoy la nek ta formation yu aussi bëgg nañ aussi mu am suivi parce que former nit baye ko non te amul ben suivi timit mo fi ëpp so gisé formation jigéen yépp amul ben suivi da ngay dem ba dañuy décourager kon nak yépp ay formation la leen bëgg defal source de gestion nu mëna xam nan lañuy gérer xaaliss bi ndax bu dul loolu xaaliss bi day ñëw do xam sa fuñ koy duggal da ci jënd tangal sa mbokk ñëw ci nga ndaral ka yoy yépp ay dépasse la te suñu fa duñ ko calculer so paré nga tok nga war xaar bénéfice so paré do gis dara même li ngay dépenser war sax do ko amaat il faut nga dem di ñaani wala nga dem di lebbi pour dépenser war chaque jour ni sa xay ñu ñaan yaay ciép jeex na doolin jeex na soble jeex na parce que gaz jeex na ndaysan ñu la wax rek mi ngi jégué rek nga jël parce que boy xol aussi ñun jigéen ñu noy lepp wallahi ciép bu jeex sa dañ nan yaay jeex na wallahi bala papa indi war sa ko ciép yaay dina jënd ay kilo yu bari dina jënd kilo yu bari lolou motax jigéen ñi aussi jappal le ndey fatou lu am solo war la lu war la même bu lolou sax xamni jigéen moy lepp jigéen du am ba bayyi kërëm jigéen du am ba bayyi domam jigéen du am ba bayyi koñam sax waxuma ak domam kon nak lepp lu ñu mëna def pour jappalé jigéen ñi ñu jappalé jigéen ñi lu war la yalla na len yalla tegg loxo ñu gis ni nak defon ngeen tout récemment palais des congrès sen journée de lancement officiel invité won ci autorité yépp mo bëgg nga ñëw ak man ci journée bobu nonu la ci xew yépp ak est-ce que bu journée bi amé ba paré amna yu porte yu bes yo xamanteni ni ubbe ko na jëm ci yeen waaw ney fatou sunu journée bobu man sax dafa dem ba dafa dépasser ndax le 24 décembre palais du congrès dafa na nek na ñaari palais du congrès ndax ba ma ñëwé sa wax nan ma gënene ma libre la première fois mu am fi moy mbolo parce que mbolo moy doolé te même bu nit bëggé la jappalé te xamul fu mu lay dimbalé du dem lolu moy organisation moy indi lolu parce que bo démé ba xamni li investir nga ko fi da xam ñing ko jox ñan la mais
tank nongi tasaro dara du soti deug kon nak li ñoo fait la force lool mo tax ñëk taxawal bobu kala du palais du congrès machallah ba nu démé suñu lancement bi réussir na man mën na réussir na 100% ta bobu ba légg bañ fa joggé machallah autorité yu béré nok ni wo dinu wax nañ leen yonné suñu plan d'action machallah énormément autorité yu nekk ci état bi waaw nok ni fa tombé na xamna fin d'année bi mais nok ci liggé inshallah nok ngi préparer la ñu suñu ay plan d'action suñu yépp nok ngi ci mettre en suñu consultant ñi ngi amé dossier mu ngi koy défaral bu yépp paré inshallah daan dem ba tek seen loxo mais bo ba légui machallah machallah autorité bu nek nok ngi consulter réseau bi parce que aussi xam nañ réseau bi dulu touti té dañu juk pour liggé machallah ko yalla ko yalla yu motali yalla yombal ko ak ay jigen yo xamné vraiment dajelo lu dul ci deug lu dul sokali sen bop sokali sen jabot sokali rew mi dañ leen wara mëna jappalé waaw première dame dafa bëgg jigen ñi bëgg jigen ñu yëngatu est ce que contacté ngeen ko am ngay mom ay rapport waaw première dame muy Marie Mintida dafa na machallah intellectuel la deug la jang na te bëgg na jigen ñi loolu wax deug nak yalla sunu programme bi nak def nañu tour ak pour mu meuna ñew mais dafa tombé won mu voyager deug la xamna nekku fi mais mom ñewul nak jour bobu mais comme ñewul rek dafa na message war nak jot waaw parce que mëno dajalé palais de congrès barki demb 5000 femmes ak lu tek te mëno ko jot deug la mu nek première dame di nek soxna njitu rew mi deug la dafa na ag na ñom ñep sen nopp xeyna togagunu rek waye bu nu toge inshallah xeyna dana jëm yakar na war na len recevoir nak dole len wa legi nak man recevoir bobu nak mom wax deug nak yalla nak soxla nan ko lolu waaw pour mu dolel nu ministre de la femme recevoir na len ministre de la femme avant programme bi recevoir on na ma bobu avant programme ndax programme bi dama ko jappone le 18 bu le passé far si la ma recevoir on nak ba munuma day ñew legi nak far ma jubi ma change wat date bi wa bobu legi gisew nu mais yonne na fa ndaw deug la waaw wéne na fa ndaw mais ban organiser palais du congrès ba légui laaj na sunu ay activité envoi na mais bo beulé nak recevoir gon pour nous mëna waxtaan bu baax inshallah xamna dina ñëw même Fatmat Mat Abdul Malik tamit ku bëgg jigen ñuy liggéey lañu waaw waaw Fat la présidente la conseil régional bu nak chat machallah jigen ju mëna gor mom tamit am pastef bëgg jigen ñuy liggéey est ce que gisé ngeen ak mom tamit waaw machallah Fatmat Mat Abdul Malik mom defa na mom moy Mauritanie parce que dafa bëgg jigen ku bëgg jigen rek mo sunu yaay joju et puis ñëpp ko apprécier ndax liggéeyam xamul ki fi la bok xamul ko yalla fi amul xajj amul sen amul xajj amul sen mom nekkal jigen rek bëgg réew mi bëgg liggéey mom machallah légui nak mom ba mu ñëw ba légui réseau bi to dafa xam nga mom nak limuy voyager machallah mo xaw ki say bo demé day tukki dafa am pastef lepp day dem sax difa représenter réew mi difa représenter réew représenter jigen ni waaw difa représenter jigen ni te lu mu am daf kay ñëw jox jigen ni du garder dara loolu ñin sét lo nan ka mom bo bëggé xam dayom mom mu soxla jigen ni kay légi nak xamna inshallah comme nekk fi won ñom ñep xamna ñom ni suivre de près parce que communication bi jall na ñu ngi xaar ñom ñep sen recevoir rek inshallah ce réseau bi ma sha Allah wa tabarakallah abi gis nañ jigen ñi deug la am nañ jom deug la mën nañu liggéey ñame nañ ciona nang nañu liggéey mais abi jigen ñi mën nañ yaq jigen ñi nañuy liggéey ya xaaliss jigen ñi non lañuy yaqé xaaliss jigen mo mëna liggéey fukki atu xaaliss yaq ko ci benn bëss est ce que abi yow jigen ñi nga xamné yow bot nga leen yaangi waxtaan ak ñom bu baax ci loolu ngir ka ñom ñom ñoy nekk jigen yo xamné ñom ñoy dakal yaq fi ci rew mu rawati nak ci xew yi waaw bo gisé Ndey Fatou man mi di waxante yow musuma bokk sax tour xew mën naan la kenn dem xew bu fekk ma fa xamna loolu luma yalla bind sama rawane la man affaire xew mo do sama affaire waaye baab yi loolu boko defé goré yak ñëkke yak ñoo baax goré yak xass ak dikundo yi nak abi yow tamit ñëkke yi mo daanu comprendre man sama sensibilisation bu ñëkk dañ koy wax sax gis nga réseau bi dama naan leen bayi leen tour loolu laal dañ ko wax bañ suma ñëwé tok sax bu ñu xoxu tour sax ñëpp ñu ma noppil tour lay bañ dégg dé kon nak nga xamni loolu sax tour sax ayul xana habi tour ndax tour sax bu dina ngay téggé xaal dajalé sa xaal jox la manam bobu sax xana tayna waye xam nga loolu aussi bu xolé amu rendement xam nga lan mo am rendement nañ dugg takku nu liggéey nday
liguey bi ëpp rendement mariage deug la da ngay gis ño xamné def ay déguisement ay 50000 ay 60000 man de gis na déguisement ciubi ciubu mali ciubi waaw nga ñu xew ciubu mali lañu déguis ciubu mali lañuy xew avant de xartum la ñom ñay doon def ñu yomb na ko ne mëna ko jënd légui nak ndey fa paré duggé ko marché xol ni rek légui ndey faatu parce que man déguisement daf ma jarolu dara man bañ ba ko ra paré di konga dama ni déguisement man leen déguisement yi lutax man leen wéx parce que ma xamni armoire jigen bo feug wéx nga fa deug la mané len ibi len sen armoire yéré wéx nga fofu ku ci amone boutilim nga dem jël ordre jebel faute ko deug la ko sama réunion lolou la ni wax ni ré man len man jënduma yéré sama amna ñett yéré sama armoire mom lay sol motax ma obligé len wéx wéx deug la xana ko lolou moy bañ yaq te waxna len néna len nak financement yi ni dem di wuti di ñaan ji di abé du def lu nek liggé ka taxaju wallahi ku ci fo tax juk ak solo ak simé ko taxaju ko nga xamné sa récipicé ngi ni ma délo lopp nga dem sa yoon ba nga fassé yoy yi yebbal say gor ak say ndiek ndieké wala say goroy dom wala say ndiek wa yoy sax dafa légui jëmono ji sax légui lajatul lool parce que gorñé war joxal lool gorñé amatuñ wa deug la wa gorñé amatuñ wa problème bi moy xam nga lan la jigen moy lor jigen ndax bo seyé ci kër ga téralo len wala say téralo len ñu commencé di la xass di la ngob dama mom de indi wu fi dara way dama xam ndey faatu téral xana ben yoon lay doon muno deuk nak di terel sey biir nga 10 ans 15 ans 20 ans ngay terel ah amna ñu xamé di ndey sanam sey nañu 25 ans ba tay di ndey sanam ndab ya day dem tank ya day dem yere ya day dem ndey yoy nak lepp day dem ndey yoy nak deug neex yalla nak asko no wolof nak yaakar na ñu juppé su nu mbokk wolof yi xana waaw ñom yoy du ko café bi tank li jëkke yeek affaire yoy non ndey dal def mëna teranga dal bo défé sa première dom wax deug neex yalla muy teranga nga def sa deuxième dom nga xeyna baxantal waye la ci dess na wax deug neex yalla ndax mëno nak taw ba ciat top ci teranga yi bakane wa bon ñu ngi sa ñu nga wara joxe ay piece jamono ji jamono ji bu tabaski le sa amna ño xamanteni mo sa sen keur njabon dañ njabor go xamanteni day sante sen xar sax doyu len waye xar ba il faut ñukoy jël diko sed de se so pare do de se dara do de se dara do mëna sax bëggal sa njabor mu nekk yo xamanteni ni jigeen ñi war nañu dimbalante sen biir solidarité bi war na yow solidarité war na mëna tollu sax sa ndike indi la teranga wala sa jabor chamiñ wala dara nga delo ko ko ndax xamni day sante amana mom mënu ko waye ndeysaan bañ na ko xar waaw wala boko ëppalé yow sa bop nga jël geste dem daal ko koy defal nank ni ko am lima la ko defal pour mon la yow ci n'est pas obligé nga nek dima defal mais jigéen ñu sonu nañ té ñi leen gëna sonal seen ay morom jigéen lañu comme ñom lolo ci gëna metti wa xam nga yeen yi tamit akal sax parce que amna ñu xamni wax deug neex yalla no ngi def duñu xaar dara seen jëkke no ngi xaar ñom no ka contraire lol tamit amna xam nga fo gis exception amna deug la mais amna yoon yo xamni ñi do ko tek sax sa morom nawle surtout yeen ku nekk xamna seen chamini mënatuñu deug la bañu ñu mais dañu mënatu ndax situation bo tollu fofu xalé yaangi ni di taxawal ligéen defu dara amunu dara kon nak ku neena jëm comprendre moromam mu bayyi ku nekk fiix indépendant lu war rek nu mën ko def lu war rek nu xamni waru te mënunu ko lool daal te xam nga xaaliss yi ñi liggéey yi du pour téralaté dafa gis kul la ah mom nak mom da bon rek ndax mom mi ngi liggéey at ba at mënon na dajalé lu ñu téralé pourquoi mom waro mëna dajalé épargné pour bu doom éggé université mu fayal ko ci université wala su doom wara def bac mu daal di koy fayal bac mais dafa wara mëna épargné di leen defal yeen daal seen intérêt personnel ne lek mom ngeen di xool li ci dess amul benn importance sinon nak ngeen di ko xass di ko li wala ngeen di wut benen ndike wala benen pêche ko diko tek ci kaw keur yi nek xex histoire stress budul jeex ñi ngi xamal ni suñu waxtu bi tan ka ni jeex na ñu bayal la nga la di tagato waaw deug la ndey faatu comme waxtu bi jeex na mom xamna dañ kay ki rek moy li nga wax rek toujours la bëgg delu ci waat touti rek benn bref bu ndaw parce que ndey faatu gis nga nit boy tok du xol baatu gannaaw do avancer deug la man dama nek nit ko xam duma guer suma xasse ba dem kanam lay def tank yaangi xol baatu gannaaw do avancer koku ma kay deuguer ful la am fayda critique yi bañ ko xalé critique yi bokay xol do ma sa avancer parce que adina non la ko yalla teudde le chien abwa la karaman passe ñu wax yow nga focus rek waaw nem yonent bi mo amone baatu gannaaw waxatuma doomu adama deug la waaw kon nak comme temps bi jeex na ma ngi lancer ak appel bo xamni du wax jigeen ñi ngeen ñaaxat seen bop defaraat seen togaay ndax seen vie changer seen adina changer to lolu mo war di wax nak première dame no ngi xal
nga recevoir en tant que marraine Mintida no ngi xaar nga togg ak réseau bi pour jëm ni recevoir ñu wax la suñu ay objectif wax la suñu ay plan d'action et tout machallah pour nga mën jappalé aussi jigéen ñi parce que loolu mo la war loolu la fi yalla téggé té ñu koy doxal ba tabarakallah machallah bu baax mi ngi recevoir jigéen ñi amul ci xajj ak seen di leen di jappalé comme ni ko waxé machallah intellectuel la machallah té dafa bëgg liggéey gëm ko xamné dafay liggéey kon nak appel bu matay mako koy lancer wat tek diko wax ni rek première dame jigen ñi sop nañ la bëgg nañ la te wolu nañ la ngand ak yow rek nga daal leen di gungé ñu éggal seen yoon di jaajeufal équipe technique bi mo andalon ñep diko remercier bu baax mom habiba di wax yalla nako yalla dolel ndax képp ku japp ci jigen ñi rek ñep ñola wara ñaanal ñep ñola wara mëna jappalé mu kenn xeb dara lepp jappalé la lu gëna ndaw bu ko kenn xeb parce que lu ndaw yu bari moy indi lu mak di leen di jaajeufal té di len jox dig dajé ba bëna ñoon inshallah.